TBQ, établissement Touba Belel Quincaillerie, sachet ndox Touba Kodiélé, boutique Kër Khadim waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Kodiélé TV, huile Binta di diw bi ñëpp taamu, Touba transfert multiservice, établissement Tayssirou Lassir Quincaillerie, Kodiélé bâche waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie, Baraka automobile, Nourou Houda Global Industrie, yaay kenn xéewal o ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacké Kani Bousso. A'uuzu billahi min as-saytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi gën a màgg di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy lépp mooy buurub lépp lu am, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax sunu borom subhaanahu wa taala bindunu, di yeesal sunu jaayante ci sunu sëriñ Cheikh Ahmad al Khadim mi nga xam ne tey sunu toog fii wala jàmm ji nu am ba tax mu toog fii sunu borom ci moom la ko jaarale. di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. di nuyu itam ki nga xam ne moo fi nekkal njabootu moo fi toogaayub Serigne Mbacké Kani di Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso di xalifab Serigne Mbacké Kani mag ki njaboot gi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. di itam di nuyu mboolem njabootu Serigne Mbacké Kani Bousso gi yëpp ak mboolem nañ fi mën a bokkee. di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal plateau bi nga xam ne moom la ñu amal tey fii ci Touba Kodiélé ngir bokk ci ñi waajalee màggal gi, seq koog lenn ci commission culturelle bi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Serigne Mbacké Kani Bousso, ànd koog itam ak waa communication tàmbale ko ci Serigne Bachirou Bousso mi nga xam ne moo ñu féete sunu watu ndeyjoor ak Serigne Khalil Mbacké ak Serigne Cheikhouna Bousso Bachir mi nga xam ne moo jiite commission culturelle. kon jotaay bi dafa bokk ci jotaay yi nga xam ne dañ koy waajalee màggaluk Serigne Mbacké Kani Bousso gi di plateau spécial boo xam ne lépp ci dunduk Serigne Mbacké Kani Bousso la jëm. yàlla dogal itam ñu seq kook lenn ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ay jàmbaar lañ lool di ay gëstukat nangoo sonn lool itam ci seen kër maam gi di kër Serigne Mbacké Kani Bousso. ñu ràññee leen ci lool ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kër gi tama lim léegi seeni tur. ginnaaw loolu itam kon dañuy bañ a guddal rek bu ko defee incha allah ni ñuy jotaay bi nar a tëddee wax nañ ko léegi Serigne Khalil Mbacké danañu ñëwal ci dunduk Serigne Mbacké Kani ci anam gi nga xam ne yaakaar nañ ne kuy wax foofu ngay tàmbalee mooy kan mooy Serigne Mbacké Kani ci fam ganee jamono ak itam askan wi mu bokk. ginnaaw loolu itam lu jëm ci am njàngam incha allahu taala al karim danañu ci ñëwal. bu ñu noppee itam danañ jox Serigne Bachirou Bousso mu ñëwal ñu ci Serigne Mbacké Kani digganteem ak ku baax ki Sayxul Xadim di Serigne Touba ak lenn ci magi taalibe yi nga xam ne ñoom la jamono teeloon. bu ñu noppee dana ñëw ci Serigne Cheikhouna Bousso mi nga xam ne itam wax nañ ko léegi moo jiite commission culturelle waaye itam dëkk bi nga xam ne di mooy Kodiélé yàlla dogal na itam am na commission bu fi nekk boo xam ne spécial lépp lu jëm ci wàllum doxinu dëkk bi ñoom lañ ko teg ci seen loxo dana wax ci seen tur. waaye itam dana waxaale itam ci comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yor lu aju ci wàccaayu màggal gi ci seen programme fi mu tàmbalee ba incha allahu taala ba ci bisu màggal gi incha allah danañ ci dikkal. kon bu ko defee dañuy jox Serigne Khalil Mbacké rek mu nuyoo bu nuyoo itam dikkal ñu ci laaj bi nga xam ne moom la ñu ko doon laaj léegi mooy Serigne Mbacké Kani ak ganeem àdduna ak am aw askanam ak itam am njàngam incha allahu taala. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi nuyu ak di ziyaara suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, di leen ndokkeel bu baax, di am mbégte lool ci ànd ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaane kenn ci awliyaullahi saalihin wala awliyaullah as-saalihun muy Serigne Mbacké Kani Bousso
mu nekk jataay boo xam ne ñoo ngi ciy yaakaar bu baax ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ak njëggalam ak yërmaaneem wàcc ci ñun. di nuyu bu baax tamit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi incha allah comme ni ko suñ Mbàkke waxee ñi ngi fas yéene leeral tuuti ci xamle kan mooy Serigne Mbacke Kanni. defe naa doy na sëkk rek ci xamle ko ci ne taalibeb Serigne bi la bu mu gërëm loolu moom doy na sëkk xamle te it mooy garaat bi gën a mag bu ñuy takkal taalibeb Serigne Touba. waaye nag ñu mën a wax ne bokk na ci ñi njëkk a jaayante ak Serigne bi fi ñu koy teg mooy wala boog ñi njëkk a jébbalu ci Serigne bi fi ñu koy teg mooy moom wax nañ ne way juróom Serigne bu soobee jébbale woon na ko njëkk ak feeñam jamono. kon mën nañu wax ne njëkk Serigne bi di woote li mu woote ba kenn di ko topp boo fekkoon na ñoom ñu jébbale leen. kon kooku mooy Serigne Mbacke Kanni mu feeñ nag ci jamono joo xam ne mën nañoo wax ne ay kilifa rek ñoo ci feeñ ci jamono jooju. ndax jamono la joo xam ne Sénégal mi ngi nekkoon ci xat-xat yu metti ci ab xëccoo bu dox ci diggante buur yi ak ceddo yi ak tubaab yi ñëw tamit fas yéene coloniser réew mi daal di effacé alhuwiya al islamiyya gi nga xam ne moo fi nekkoon mooy identité islamique bi ñu xamoon ci réew mi ba daanaka xaw cee réussir ndax ñu bari jug nañ ngir jàmmaarlu ak ñoom ngir fexe fànq seen bëgg-bëgg yooyu waaye mu mel ne rek ñàkk tolloo gu doole yi ñàkk tolloo taxoon na rek ñi nga xam ne ñu ngi jug di jëfandikoo ngànnaay lu ci ëpp buñ jugee ci dogalub suñ borom dañ leen not ci jamono jooju ci la yàlla suñu borom subhanahu wa taala feeñal sëriñ bi muy Seexul Xadim mii nga xam ne mën nañu wax ne moo ñu taxriir ci jéng yooyu noonu nga xam ne moo jéngoon Sénégal. ñi nga xam ne nag bokkoon nañ ci ñi doon dëgëral sëriñ bi ci bañ mën a jàmmarloo ak tubaab yi ba am ci ndam lii mu ci am Serigne Mbacke Kanni mii ca ñooñu la bokk. ndax sëriñ bi muy ñëw fekkoon na diine daanaka kenn mëneesu koo xàmmee ak aada ndax aada yu bëree bëri yuñ ci dugal ci biir mu ñëwoon doon yeesal ci diine te wax ko ci ay bërëb yu bëree bëri ci xasidaam yi. bayit bu siiw la boo xam ne dañ koy wax lu bari diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu nazafatuhu kulli min al laghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. kon dangay gis ne moom loolu moo ko yëkkati woon. loolu nag sëriñ bi ku ne xam na ne boroomam ànd na ak moom lool waaye nag terewut rek am na ay taxaddiyaat yu taxaw ci kanamam yoo xam ne ku jóg indi loolu dina taxaw ci sa kanam. mooy dangay nekk yow taxaddi ci buur yi ndax àdduna leen ñor te bu la mbooloo dëgmal see day mel ne seen àdduna soosu day mel ne da nga leen koy bëgg a xañ. nekk taxaddi tamit ci tubaab yi ndax siraamu saxaafaat bi nga xam ne amoon na ci as saxaafa al garbiya wa saxaafa al islamiya loolu it ku jóg ngir fexe ba saxaafa al islamiya not as saxaafa al garbiya loolu it da ngay nekk taxaddi ci tubaab yi. kon sëriñ bi ab jàmmaarloom jéggi na rek tubaab yi niñ koy waxee waaye nag teewut mu xool ak jàngat ca ña ko jiitu woon ngir mën a xam nan lay jàmmaarloo ak tubaab yi. moo tax nazari yëpp sëriñ bi ci muwaajaha al gharb mu wuute lool ak ña ko jiitu woon. loolu nag bokk na ci li tax mu am ndam ci xeex bi ndax dafa daal di gaaw rek bi mu wootee defar nit ñu bëree bëri kenn ku nekk mu yóbbule ci bërëb nga mën a defar ña fa nekk. moo waral ëtt bi ñu nekk nii ci meññeen mooma la bokk. waaw kon
ci noonu ci la Sëriñ Mbàkke Kanni feeñee jamono mi ngi feeñ jamono nag ca Saalum dëkk bu ñuy wax Naaweel ci atum 1882 du soreek at mi nga xam ne ci la sëriñ bi inlaan wooteem bu siiw booba ca Mbàkke Kajoor mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso di doomi Sëriñ Bousso bi ni ma ko waxee Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne nijaay la ci Cheikhul Xadim ndax moo koy juróomu jigéen soxna Jaara ñoo bokk lépp. Sëriñ Bousso bi di doomi Ahmad di doomi Matabaro Bousso muy doomi Hamad moom muy doomi Ali. noonu la ñu toppee silsila bi ba mu àgg ci Sayyiduna Hasan ibnu Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. way juróom bu jigéen di soxna Kanni Mbàkke di doomi Moor Jeey muy doomi Ibrahima Awañang muy doomi Mam Maram. ba tey soxna Kanni Mbàkke di doomi Aïcha Balla muy doomi Mam Balla muy doomi Mam Maram. kon ñu gis ne côté yëpp rek mbokkum sëriñ bi la ci côté doomi nijaay sëriñ bi la ndax Sëriñ Bousso bi nijaay sëriñ bi la. ci beneen côté muy doomi bàjjanam ndax soxna Aïcha Balla moomu mag lay doon wala rak ci Maam Mor Anta Sali. kon mbokkum sëriñ bi la ci wàll yëpp. niñ ko xamee nag doomi soxna bu ganee àdduna ba toll ci war a jàng Sëriñ Mbàkke Kanni mboolem fu ca doomi soxna yëpp jaar foofu lañ ko ca jaarale. bi mu tollee ci war a jàng woy juróom Sëriñ Bousso bi moo ko dalal alquranul karim mu jàngee ci moom ab diir ca gannaaw ba ci la ko Sëriñ Bousso bi jébbal Sëriñ Masamba Faati ci moom la àggalee alquranam man ko ba wattu ko man ko bind man koo tari. gannaaw bi mokkale alxuraan it dem na xamlu ji mboolem yi nga xam ne mooy xam-xami sariya yi ndax alxuraan kese doyut ci ku war a yilif mbooloo. loolu moo tax mu dem ci magam Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko jàngal mboolem xeeti xam-xam yi ba mu nekk ca géej gu mag ba mu nekk ca fóore moo xam ne tey dañuy gàggantikoo ci moom. kon ci tënk rek loolu mooy askanu Sëriñ Mbàkke Kanni ba ci am njàngam. gannaaw loolu nag dem na ci sëriñ bi jaayante ak moom donte leeral nañ léegi ci ne mel na ne waajuram jébbale woon na ko waaye nag teewul rek mu xam ne sa cëru waajur rek doyut la waykat bu doon wax ne bi jiddi laa bi jaddi kullu majdi waxal jaddun bi laa jiddin bi majd. moom teeloon naa xam loolu waykat bi la ne man teraanga ji ma am yëpp ci sama farluk bopp la waaye nag sukkandikuwuma rek ci samay maam. kon moom loolu la xamoon loolu nag day wane yitte ju kawe te loolu moom la sëriñ bi doon jëmbat ci ñoom ndax sëriñ bi ci himma la doon yar. kon dañuy gis ne yarub sëriñ bi feeñ na ci moom. loolu moo tax mu dem jaayantewaat ak sëriñ bi tarbiyu ko comme ni ko ñëpp defee ba mboolem lu fa nit di am mu amee ko fa amin woo xam ne mën nañoo jàpp ne kenn ameewu ko noonu ndax ab liggéeyam sëriñ bi mi ngi ko gënoon a jëmale ci liñ jàpp ci li wér ne moom la sëriñ bi gënoon a fonk muy di bind alquranul karim nga xam ne wax nañ ni sëriñ bi ci ak mujjëm loxoom yu tedd ya alquran rek la ci daan nangu. Sëriñ Mbàkke Kanni ab liggéeyam ci loolu la jëmoon. kon kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kanni xam naa sama mbokk yi ci des dañuy gën a yaatal ci fànn yi topp incha allahu taala. jërëjëf sëriñ Xalil macha allah dikkal nga ñu ci Sëriñ Mbàkke Kanni ci njëkk muy ñëw jamono jëmmi sëriñ bi ci boppam fi mu fekkoon Sénégal wala fi mu fekkoon itam diine ji ak itam jëmmi Sëriñ Mbàkke Kanni itam waxtu wi mu ñëw fi mu fekkoon li sëriñ bi doon def ndax yaakaar naa wax nga ko léegi du soreek at mi ñu sos yoonu murid di 1882 wax nga itam ci fi mu soqi ko ci ñi ko seq diggante way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen di askanu Mbàkke ak askanu Bousso bi wax nga itam lenn ci ñi ko jàngal yaakaar naa
ginnaaw bi ko waajuram dalalee sëriñ Massamba Faty Bousso mi nga xam ne xëy na moom la ñu dara jaaree table ronde bi nga xam ne moom la ñu war a amal incha allah ak itam sëriñ Mbacke Bousso ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na sàkku na ci xam moom kon day mel ne kon suñ Mbàkke ni li ko war lépp waxtu wu nekk lam war a def bu ca tollee da koy def jàll ca ban étape ba ni nga ko waxee ba mu ñibbi ba mu dellusiwaat ci ku baax ki Cheikhul Khadim am ko ku baax ki féetalee kon loolu itam dañ ci mën a déggee ne suñ Mbàkke kat yi moom amoon na rôle bu mu yoroon ci biir kër sëriñ bi wala loo xam ne moom la ko sëriñ bi féetalee woon mu nekkoon ca loola daan ci yëngu ba ñu ci baree bari itam ràññee woon ko ci lool te yaakaar naa képp koo xam ne waxuma la sax ñi nga xam ne xam nañ ko waaye ñi nga xam ne itam ñi ngi gëstu rek war nañoo xam ne sëriñ bi ni mu nosee woon liggéey bi day feeñ ba ci mag ñi kenn ku nekk fam la féetale woon te suñ Mbàkke kenn yaakaar naa ñu ci bare bare ràññee woon nañ ko ci biir kër Sëriñ Tuubaa ne woon maanaam ñi sëriñ bi daan defloo ci mbiri biiram ci la bokkoon mel na di ko binduloo ak yeneen yoo xam ne xëy na sax du ñu war a wax kon kooku amoon na ab xalaqa bu dëgër ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa kon Cheikh Mouhamadoul Bachir incha allah dañ lay jox kàddu gi bu ko defee boo nuyoo nga dikkal ñu ci relation bi amoon ci kër sëriñ bi wala ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ba ci taalibe yi nga xam ne it xëy na ñoom la jamononte leen ba ci mbokk yi incha allahu taala al karim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين noo ngi nii mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu te wéral ko nu nit ñu ànd ak moom liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ci ginnaaw loolu jataay bi nga xam ne moom la sang yu baax yi teewe tey jii bokk ci jataay yi nga xam ne dañ koy yóbbuloo bis bi nga xam ne moom la ñuy defal sunu maam sunu sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ni ko sëriñ Xalil Mbàkke waxee ci anam gu am solo muy leeral kan mooy sëriñ Mbàkke Kanni ndax nit moom mënoo koo xamle te waxoo ay waajuram ak fam jànge macha allah kon leer na lool kon ñu ñëw ak yéen ci digganteem ak Cheikhul Khadim ndax yoonu murit moom li nga xam ne bokk na ci li ñuy nawee nit ginnaaw bu xamee lam war a xam ba noppi mu jox boppam Cheikhul Khadim mu def ci moom loo xam ne lu ko yàlla digal la fi mu tàmbalee wax ji rek mooy sëriñ Bousso be daa jébbaloon ak njabootam gépp Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim nangu ko loolu li ciy firnde mooy mag ñu baax ñi nettali nañ ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne sëñ Bousso be njabootam gépp jox na ma ko te nangu naa ko waaye it njaboot gu ma jox lépp lu bàyyi ko fi moom damay fekk mu set wicc ba def ca dara rekk cay des loolu mooy li nga xam ne seexu kaamil yi su yox al nit yàlla yu mat yi li nga xam ne moom lañuy jëfandikoo ci seenub taalibe ku ne xam na ne Cheikhul Khadim ñi àndoon ak moom bu dee alxuraan mokkal nañ ko ba kawe njort àgg ci fu kawe njort bu dee xam-xam it géeju nañ ci waaye ànd ak loolu lépp biñ gisee Cheikhul Khadim day mel ne njàng mooma du ma ne dañ koo teg fële sax waaye dañoo gis loo xam ne moo kawe am njàng ndax ku ne xam na ne njàng moom boo jàngee ba noppi faw nga góorgóorlu sa góorgóorlu bopp pour jëfe li nga jàng ki nga xam ne nag boo ko joxee sa bopp dana def ci yow loo xam ne boo góorgóorlu woon sam njàng sax du ko mën a def ci yow kooku mooy Cheikhul Khadim moo tax bi mu feeñee jamono ni ko suñu Xalil waxee bi mu feeñee jamono
fu waay mën a nekk ak xam-xamam bu bari mel na ne xamatul dara ndax ñi ko toppoon ñëpp ay fóore lañu woon fu kenn nekk ku la fa fekk masala lu mu rëy rëy mën nga ko caa dimbale waaye nag ba Cheikhul Khadim feeña ñu xam ne leer gi nga xam ne moo nekk ci moom du lu nekk ci ay téere wala du lu ñu mën a topp te amut seexu bu la dimbale ba nga mën caa jot looloo taxoon gaa yi yépp jaayante ak moom jox ko seen bopp. Sëñ Mbàkke Kanni nag teeloon naa xam loolu lool ginnaaw bi ko way juróom jébbalee moom it yeesalaat na ak jaayanteem ngir bëgg ci cër yi nga xam ne yàlla fi mu koy jaarale ci noonu la koy jaarale ndax dafa am lu ñuy wax tarbiya ak tarbiya dafa am tarxiya am loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne saxaaba yi àndoon ak moom dañoo jaayante woon ak moom niñ ko waroon a jàppee alxuraan bari na am na lu mu ci andi yoo xam ne moo leen doon tegtal naan leen yonent bii kat ci saahir moom ngeen war a roy waaye war ngeen ko jox seen bopp mu gënal leen seen lépp annabiyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ak it fi mu waxanteeg saxaaba yi naa leen yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullah ba mu jeex ak yeneen ya ca tege innal lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluun wan leen ne leen am na loo xam ne nekk na ci moom waaye bu ngeen jëflanteeg moom ci saahir rek li nekk ci moom mën ngeen cee bañ a jot loolee nag gaa yi yàlla yi dondu yonent bi yëpp leer googu daa nekk ci ñoom pour nga am ci leer googu nag il faut nga joxe sa bopp jaayante sëriñ bi jël sa bopp jox ko mu tarbiya la tarxiya la mooy muy yéegal la ci yàlla lépp loo xam ne lu ñu war a dindi ci yow ayib bakkan ak ya nekk ci ginnaawam yëpp mu dindi ko ci yow li ñuy wax taqliya ak taxliya mooy boo fekkee da ngaa doon ku ñu war a fóot boo jàkkaarloog sëriñ bi wala boo ñëwee ci sëriñ bi ni nga xamee ne ki feebar dem ci médecin bi bu ko consulté xam jàngoro yi nekk ci moom ak dayo bi mu toll mu jox ko yoo xam ne mooy dindi jàngoro yooyu noonu la Seexu Kaamil nekk foofu la Seexu Kaamil toll rawatina Seexul Xaddim ku sëriñ Mbàkke Kanni moom it jaayante ak sëriñ bi bokk ci ñi nga xam ne nekkoon nañ Mauritanie te ku ne xam na ne Mauritanie moom ku fa dem rek ci ñi sëriñ bi tànn nga bokk ndax fu doyan waar la ci nuñ ko mën a misaalee bu doon léegee ñu ne jàmbaar dëgg-dëgg moo fay dem ndax moyen de transport yi ak yeneen yi ci aju yoo xam ne mënee su koo misaal waaye kuñ na demoon na Mauritanie rek fekk woon Serigne Touba kooku kum neex mën ngaa waat na kii ci gaay yi yàlla yi la bokk ci ñi Serigne bi tànn la bokk foofa la yeesale ak jaayanteem ginnaaw ba it ñëw na Ceyeen Jolof ndax xista bu siiw boobu ñuy wax sax ñu baax ñi ñu mag ñi nee nañ bi Serigne Touba jógee Mauritanie jëm Ceyeen Jolof am na dëkk boo xam ne ba mu fa àggee daa wax diw sàngam ne ko am na dëkk bu ñuy wax fii de sama taalibe bu ñuy wax Sëñ Mbàkke Kanni fa la nekk boo demee nga ne ko sa sëriñ nee na nga fekk ko bërëb sàngam sa sëriñ nee na nga fekk ko bërëb sàngam nee nañ baat boobu la jëfandikoo baatub taalibe nga xam ne mag ñi ñu ci baree bari sax daa nañu wax ne ah Sëñ Mbàkke Kanni yow ñeenañ la ndax dégg nañ Sëriñ Tuubaa di wax naan sama taalibe la mu nekk Ceyeen Jolof li ëpp ci li ko sëriñ bi féetale woon mu fa daa liggéeyal sëriñ bi mu ci daa xam nga ku ne Sëriñ Tuubaa xam ku ne ak lam la doon defloo ñii liggéeyi kër gi la leen defloo ñii mu leen defloo yeneen aajoom kenn ku ne fam la teg nag
fa la sa pajuk aajo nekk fa la sa yéeg nekk moom nag bokk na ci fi ko sëriñ bi féetaloo woon mooy li nga xam ne moo gënal sëriñ bi muy alquranul karim suñu xale yi jëriñu na ko léegi ku ne xam ne ne sëriñ bi wax na ba tàyyi lu mu am lépp ci alquran la ko am ak ay xasidaam loolu nag moo tax sëriñ bi féetale ko foofu ki nga xam ne moom la jaar muy sëriñ Massamba Faty tax ba alxuraanam rafet lool ci bind ak jàng noo xam ne yéeme na ba fii ñu toll nii ku yër am mbindam maanaam jamono na mbind mi jamono na tayit leer na nañ du passé waxtoom maanaam mbind mi boo ko andi woon ci jamono ji day mel na jamono ji lañ ko bind ndax ni mu méngoog mbind yi teewlee kon da nga xam ne kii ku mënoon a bind la tayit sart yi nga xam ne moom la ñuy sart ci bind ci rasmu beeg yi ci aju yëpp da koy àndaale ba ci couleur yi nga xam ne sax xeeti couleur yi nga xam ne sax kuy bind da nga ko war a bàyyi xel loolu da koy àndaale mu féete sëriñ bi foofu nag ba wax nañu ne bindal na ko ci ab lim ci kaamil loo xam ne mat na juróom benn fukki kaamil ak ñett te ki ko nettali muy koo xam ne ndëgër laay la mooy Cheikh Moustapha moom soxna May moom sëriñ bi moom moo nettali ne sëriñ Touba sëriñ Mbàkke Kanni bindal na sëriñ Touba juróom benn fukki kaamil ak ñett te lii firnde ji mooy am na ci kaamil yoo xam ne yàlla dogal na njaboot gi dox nañ ba àgg ci xam naa danaa ñëw ci kanam kaamil yoo xam ne sax bañ ca àggee la nga xam ne moom lañ bis sëriñ bi bind ko ci fegg wi ci loo xam ne day yeesal liñ doon wax léegi ci digganteem ak sëriñ Touba xalaaqatun watiida maanaam bu dëgër boo xam ne dox na seen diggante ñoom ñaar boo jàngee nas bi nga xam ne moom bind na ko jëmale ko ci sëriñ bi rek da nga gis ne sëriñ bi ku amoon xalaaqa bu dëgër a dëgër la ci digganteem ak Seyxul Xadim kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xam naa dese nañ lu bari waaye dañu bàyyi ba ci kanam. jërëjëf sëriñ Bachirou ci kàddu yu am solo yi nga xam ne dikkal nga nu ko ci diggante sëriñ Mbàkke Kanni ak Seyxul Xadim ci ginnaaw bi mu noppee ci am njàngam ba nekk ci biir keppaaruk sëriñ bi fekk sëriñ bi gànnaar mooy Mauritanie fekk sëriñ bi itam Ceyeen Jolof te yaakaar naa am na ay xew-xew yu bari yu fa amoon kon day mel ne fépp foo xam ne sëriñ bi mos na faa nekk surtout ci biir réew mi rek bëri na ci bërëb yu ñu ràññee yoo xam ne sëriñ Mbàkke Kanni dem na fa ci lu mel ne gànnaar googu nga waxoon kon incha allah dañ dikkaat ak yow ci ñaareelu pàcc bi kon bu ko defee dañuy ñëw ci sëriñ Cheikhouna mu dikkal nu ci sëriñ Mbàkke Kanni day mel ne nag li nga xam ne ñaandoon ak sëriñ bi ñu ci bari ràññee nañ leen ci ne am nañ ko mooy bërëb boo xam ne daanañ fa nekk di jaamu yàlla di tarbiya di defar ay nit di itam daan ñaq di fa daan seenu ñaq wala ni ma ko mën a waxee di ko yóbbul sëriñ bi lu mel ne mbay wala yu demee noonu sëriñ Mbàkke Kanni day mel ne yaakaar naa bokkoon na ci ñu mel noonu dëkk boobu itam day mel ne ba léegi mi ngi wéy di dox ñàkkoot itam kilifa yi nga xam ne yàlla dogal nañu jiitu ji ku mel ne Cheikh Mahamadul Fadal sëriñ Amdi Mustafaa bu sa tegoon nañ ko ci ay loxo muy ñoo xam ne ñoo koy seet te nekk ci biir njaboot gi ba ci Cheikh Mahamadul Mamoun mi nga xam ne moo fi nekk yàlla ko yàlla dolli ay ak wér mu ñëw dëgëraatal loolu yow nga nekk kenn ci ñoom yaakaar naa nekk seen secrétaire war a wax ci seen tur ak seen programme ni ngeen di déroulé képp koo xam ne yéen a ngi jëflante ak moom itam ci lépp loo xam ne dafa aju ci wàllum dëkk bi yi ngeen fi soxla fi ngeen toll incha allah taala karim bu ko defee incha allah ñu mën la jox nga dikkal ñu ci ay leeral yu gàtt incha allah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin ginnaaw ba ñuy sant yàlla bu baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ko ñaanal tamit mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp noonu lañ ñaanal tamit ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbàkke Kanni mooy sëñ Mouhamadou Mamoun suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba yéene yi nga xam moom la am ngir liggéeyal bàyyam ji ak sëriñam ba suñu borom dafa woote ak jàppandal ba mu mën a eggale lépp comme niñ ko xamee
mbokk yi yaakaar naa ni ko mbokk yi ni fi mbokk yi jaar rek kàddu yi fi jaar yëpp rafet li commencé seen Xalil ak sëñ Basiru liñ jotee wax rek daanaka loolu doy na sëkk waaye kon ni nga ko xamee rek sëñ bi moom ni mu baaxoo def képp koo xam ne defar na la ba noppi lam lay gàll day bëgg liggéey bi mu def ci yow nga yaatal ko moo tax soo xoolee ñi nga xam ne ñoo njabootu ci sëñ bi ñi ñëpp ñu ci ëpp kenn ku ne ba mu paree ci yow def li mu war def ci yow am na fu mu lay bal nga nekk fa daan liggéey dégg nga daan bay di indi sëñ Mbàkke mi tamit yàlla dogal bokk na ci ñooñu ñi nga xam ne yàlla dogal mu sanc dëkk bi ñu naan Kojale te mi ngi ko sanc ci 1918 ci hijriya mu nekk 1330 ci la ko sosoon mu dëkk boo xam ne nag wax dëgg yàlla dëkk bu bari yiw la ndax ba mu ko sancee ba noppi am na ay ñoo xam ne ñoom na ko yàlla boole loon ñu ànd daan liggéey nekk ci ak ginnaawam ñoo xam ne sëñ bi ñoom moo ko boole woon ak ñoom am ñoo xam ne tamit li sëñ bi def ci moom lañ gis ba tax ñu topp ko mag ñu bari la ba mu koy sanc bokk na ci sëñ Tayba Sakho bokkoon na ci ak sëñ Malick Guèye ak sëñ Mbacke Guèye ak sëñ Daara Amar ak sëñ Souleymane Bak yaakaar naa ñooñu ñi nga xam ne bu ñu sanc dëkk bi ñoom la àndaloon ak ki ñuy wax sëñ Mbacke Thiam ak sëñ Mor Ndiaye Njarmeew ñooyu ay kilifa yu siiw lañ yoo xam ne kenn ku ne daanaka ak njaboot gu ak ay kilifa nga fa nga nekk ba muy sanc dëkk bi ñooñu la àndaloon daan fi liggéey nag daan fi yar daan fi jàngale daan bay daan yóbbul sëriñ bi daf na koy aju bari waaye bi nga xamee ne sëñ Mbàkke comme dëkk comme ni nga ko baaxoo def rek ab dëkk moom toujours day am na muy soxla am na muy laaj sëñ Mbàkke bi fa bàyyi ko 1945 kii ka njëkk yu wuutu mooy Serigne Cheikh Bousso moom tamit nekkoon fii daan fi liggéey bu am solo 1964 la fi bàyyi ko sëñ Ibrahima Bousso moo ko wuutu moom tamit def na ci liggéey ba am solo ndax moom sax dañuy wax ne Cheikh Abdoul Khadir moo ko jox ndigal daan na ko àndal ak say rak ngeen dem sa dëkk maam bee la nga xam ne moom lañ fa kii yoo ñeegale ko la nga xam ne moom la sa bàyyi tàmbali woon ngeen fexe ba mottali loola wax nañ nekk na fii liggéey naa ko yu bari daana taxawaay yu bari yoo xam ne si mën su ko fisal moom sëñ Ibrahima Bousso moomu def na ko ba mu fi bàyyi ko 1995 la fi bàyyi ko sëñ Bousso bi Bousso moom tamit wuutu ko ñoom ñëpp yàlla doolu yërëm ak yërmande ak i xiiwal fañ nekk moom tamit ba mu ko wuutoo tamit taxawaay bu mel noonu bu ko raw lañu def ndax ba mu ñëwee tamit taxawoon na dëkk bi dégg nga séddale maanaam li nga xam ne mooy moomeel gi sët bu nekk am na lu mu fi am na lu ñu ko fi jox te loolu lépp ñoom seen baax rek moo tax ñu def ko waaye su la neexoon ndax ñoo moom seen alal waaye xam ne lii seen moomeel la moo tax mu ñëw kenn ku ne ci ñoom am na lu la jox loo xamante ni sët bu nekk am nga fi dara moom tamit nekk na fi li def fi ay injaasaat yu bari wax dëgg yàlla moom suñ bay suñ Bousso bu yàlla na ko suñ borom dolli xéewal kër moo nga ne ñuy jàkkaarloo moom tamit wax dëgg yàlla jàmbaarloo ci dëkk bi donc bi mu fi jógee moom tamit 2017 moom la fi bàyyi ko sëñ Fadilou Bousso ñëw fi moom tamit la nga xam ne moom la ay magam naaloon moom la ñëwaat feddali loola dafa ci injaas yoo xam ne wax dëgg yàlla moom histoire da koy bind ndax bokk na ci leen fu njëkk def daa njëkk indi fii màggal gi moo fi njëkk indi màggal gi ba mu paree tax yemu ca defar ko si mbàkk kan gi miire ko mu wër waaye yemu ca mu taxawal jumaa ji nga xam ne mu nekk suñu pegg mu tuddee ko jaami Cheikh Ahmadul Khadim def ci ay injaasaat yu rëy waaye loolu yemu ca ba mu defee injaasaat yooyu tamit ci lay jëlee dëkk bi daal koy teg ci ay loxo pour ñu koy saytu nga xam ne képp koo xam da nga soxla ci dëkk bi dara ci ñoom ngay ñëw moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli ko yërmande ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp ñi fi nekk nag si naka noonu si xam di Moustapha moom tamit dañu fay yàgg daanaka ñoom tamit melakaan yooyu rek lañ yoroon ñoo ngi ñaanal ñoom ñi jiitu ñëpp ak ñi fi nekk suñu borom gën leen yàggal gën leen defal tawfeex ñi nga xam ne ñoo lañ jox dëkk bi nag dafa am lañ njëkk a def mooy xayma li nga xam ne moo fi nekk mooy li ñu fi bàyyi li fi des ci pàkk lañ njëkk a xayma séddale ko mbokk yi pour ñu mën cee dëkk mbokki talibé yi ndax lañ njëkk a def mooy fexe nañ ba
pàkk yi li ci desoon lu bari ñu séddale ko mbokki tali bi jox leen ko ci anam gu yomb goo xam ne ñu bari soo demee fii sañcaañ yi ñu baree bari dëkk nañ te ñu bari la tax ñu dëkk mooy ci anam gu yomb la leen kaa yombalal am ci ñoo xam ne ay 100000 la am ci ñoo xam ne ay 50000 la lañ jox pour ñu mën a dëkk ba léegi nii sax ñoom ba léegi nii dañuy sant ci loola ndax loolu day yombut yàlla su la dénkee yenn mbir yi nga yombale ko nii wax dëgg yàlla loolu ak commission bi def nañ ci liggéey bu am solo waaye taxaw yemuñ ca la nga xam ne moom moo ciy génnaat lu mu tuut daanaka ci biir dëkk bi lañ koy jëmalewaat jumaa ji def nañ ci ay taxawaay yu bari yoo xam si ni seen ci ñaq yi nga xam ne mooy génn ci commission yi daanaka fa lay delluwaat waaye yemuñ ca rëddaat dëkk bi dolliwaat fii na ngi dolliwaat fi courant bi ndox mi tamit yokkaat nañ ko rëddaat tamit dëkk bi rëddaat ko ci anam yoo xamante ni anam yu fasantikoo la ba fii ne nii daanaka tegal na ci loxo yoo xamante ni suñu yàlla dimbale ca kanam lépp loo xam ne bëgg nañ ko fii yàlla mën na ko fee am soo xoolee tamit dëkk boo gis avancement bi mënut a ñàkk faaw mu am poste de santé mooy foo xam ne fa lay nit ñi fajoo ak jumtukaay yi nga xam ne dañ ko soxla ay marché ak yooyu yëpp duñu ko am soo xoolee ñu ngi ñaanal Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom suñu soxla mu yàgg fi loolu te ànd ko moom tamit da cee def ay taxawaay yu am solo ndax ndox mi def na ci ay taxawaay courant bi tamit def na ci ay taxawaay yu am solo ndax loolu tamit di nga poste de santé bi moom tamit ci ay taxawaay ci lañ ñëwee ak yu mel ne yooyu moom tamit ñoo ngi koy ñaanal moom tamit sët la ci kër gi ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko wér moom tamit taxawaay daal xam naa bari na waxtu yi moo xawaay kii moo tax dañ koy tënk foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Cheikh na macha allah leeral yi am na solo lool li nga leeral ci lu aju ci dëkk bi fam tàmbalee ci Sëriñ Mbàkke Kanni ba fii mu toll tey ci loxo yi ñu koy saytu te itam di nuyuwaale bu baax Cheikh Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou ak soxna moom Sëriñ Mbàkke Kanni li nga wax taxawaay yi nga xam ne am na ko ci dëkk bi yaakaar naa loolu moom umpatul kenn waxuma la ku dul sëtub Sëriñ Mbàkke Kanni sax xam nga ne dëkk bi di dëkku maam fonk na ko lool ngir bàyyi gum ko bàyyi xel kon loolu itam ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom gën koo yàggal lool te may ko ak wér moom mbooleem sëti Sëriñ Mbàkke Kanni yëpp ginnaaw loolu rek kon dañuy dikk ci Cheikh Mouhamadoul Bachir yow nga àggale ci Sëriñ Mbàkke Kanni day mel ne nekkoon na Jurbel ndax wax nga ne fekk na sëriñ bi Mauritanie fekk na ko itam Ceyeen Jolof waaye itam nekkoon na Njaareem itam amoon fa ay taxawaay yu ndax Njaareem nekk na fa ñaari nekkin wenn wa dafa nekkoon ci ànd ak sëriñ bi di liggéey bi mu noppee gis sëriñ bi demaan na fa yoon woo xam ne itam xëy na la taxoon ñu yóbbu ko fa ndigal la bokkoon ci ñi nga xam ne moo nekkoon imaamu ilimaani jumaa yi Njaareem ji ci atum 1940 ba 1945 kon bu ko defee incha allah nga dikkal ñu Sëriñ Mbàkke Kanni noppee fekk sëriñ bi Ceyeen ak xew-xew yi fa amoon bërëb yi nga xam ne nekk na fa ak sëriñ bi ak li ko sëriñ bi doon defloo ak yi ci gënoon a ràññeeku ci yi nga xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñoo incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kilifa yu tedd yi ñoo ngi leen di delluwaat di siyaarawaat bu baax waxtaan wi am na solo lool. waaw Sëriñ Mbàkke wax nga dëgg kay Sëriñ Mbàkke Kanni moom bi mu nekkee Ceyeen ku ne xam ne Cheikhul Khadim Ceyeen def na fa ab diir bi mu jugee Mauritanie la fa dem waaye bi mu jëmee ci Ceyeen def na fa ab diir ba mu fa nekk bépp nag Sëriñ Mbàkke Kanni nekk na ak moom di liggéey ci loolu ba ni mu delluwaatee Njaareem moom it nekk na Njaareem ya ëpp ci lim ko fa doon liggéeyloo mooy li ma waxoon léegi mooy bindal ko ay xasiida bindal ko ay kaamil wax nañ ne sëriñ bi daana ko binduloo mbind xasiida yoo xam ne du xasiida yoo xam ne sax yu war a génn lay doon ndax xam ngeen ne noonu sëriñ Moussa Ka di wax naan maanaam xasiida yi nga xam ne moo jóge woon ci tukkib géej gi am na ci yoo xam ne bi mu ñëwee Sëriñ Mbàkke Kanni bokk na ci ña ko doon sotti kon loolu rek te bokk na ci ñi nga xam ne it sëriñ bi daana fatoog ñoom di loolu sëñ xaafee ñang laa ko dégg mu nettali bokk na ci fukk yi nga xam ne sëriñ bi seereeloon na leen seen àjjana ci kaw ñuy dund al-asharatu al-mubasharatu bil janna ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko moom it sëriñ Touba amoon na ko te sëriñ Mbàkke Kanni mii nee nañ bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Touba waxoon na ko ci ak nekkam Njaareem it ba mu fa nekkee ak sëriñ bi daana ko yónni ci ay barab
daanaka yónni ci ay barab yoo xam ne yum fonk la. benn kilifa gum war a seeti te ak jotam mayu ko délégation ba fay dem sëriñ Mbàkke Kanni léeg-léeg daana ca bokk ak kilifa gu fi bàyyi ko mu war koo jaale ji te ak jotam mayu ko sëñ Mbàkke Kanni léeg-léeg daana bokk ca ñam fay yónni ba wax nañu ne sax kilifa googu ñoo Cheikh El Hadj Malick bi mu wàccee ab liggéey sëriñ bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la fa yebal mooy sëriñ Mbàkke Kanni mi mu nekk njaareem nag ci diggante anam googu ñuy wax ci mbir yoo xam ne mbiri biiri sëriñ bi la sëriñ bi mu doy ci sëriñ bi di ko taxawaloo ak di ko bindal ay diiwaan yu baree bare ay masaahif yu bari ak ay xasaayit yoo xam ne lim bi kenn xamul num toll ba yàlla dogal dëkkam bii nga xam ne moom la sëriñ Cheikh naa wax léegi mooy Touba Gadiole Bousso nga xam ne 1918 sëriñ Touba kum defar rek bu noppee bëgg na wala dalay digal nga tasaarewaat ko mu sanc fi 1918 di fi tarbiya di fi tarxiya ñi àndoon ak moom jaayante ak moom mu di leen tarbiya di leen tarxiya ni nga xam ne noonu la ko Seexul Xadiim defoon ci ba bàyyi na fi ay injaasaat yoo xam ne biñ ñëwee rek ñun ci lañ xamee ne Sëñ Mbàkke Kanni nga xam ne képp ku dib sët ñëw fii rek da nga xam ne Sëñ Mbàkke Kanni jaar na fi te yaafu sutoon li koy firnde mooy fii ci soow bi rek am na menn mbalka mu rëy moo xam ne nee nañ sëriñ bi moo ko fi defoon te jamono yam ko fiy def xamoon ku ne xam na ne mooy jafe woon na lool waaye wax nañ ne daanañ ko duy ndox ba mu fees waa tund wi képp ku ma saan soxla ndox fi ngay wutee ndox kon loolu loolu rek dañuy xam ne lu rëy a rëy la am na ci garab yoo xam ne it mag ñi daanañ nettali ne bokk na ci garab yi nga xam ne daana fi toog di bind ay xasida wala mu fi daa toog di jàngale xam-xam wala jàngale alxuraan karim loolu ci garab yi nga xam ne nekk nañ ci sow suñ mag ñi daanañu ko nettali bi ba yàlla dogal comme niñ ko xamee bi nga xamee ne dem nañ ba ki sëñ Afe mi nga xam ne moo nekkoon imaam yi jumaay njaarim yàlla dogal mu bàyyi ko fi ñu bëggoon koo xam ne nag delluwaatam njaarim loolu moo ko andi Sëñ Mbàkke li nga doon laaj wax léegi xam nga njaarim dem na fa ñaari yoon dem na fa nekk na fa ak ku baax ki ci wàllug liggéeyal sëriñ bi ak xalaaqa bi ginnaaw bi mu sañcee dëkk bi nag yàlla dogal ba ku baax ki jóge fi ñu gis ne njaareem imaam ba fa nekkoon mooy sëriñ sëriñ Afe Mbàkke imaam bi mu wàccee ab liggéey Cheikh Mouhamadou Moustapha jamono yooyu moo fi nekkoon bëggoon koo xam ne nag moo koy wuutu ci wàllug imaama gi ku ne xam na ne ñoom mag ñi nañ daa tànnee imaama daawut yomb ndax dana am xam-xam dana ragal yàlla axlaax yi jikko yi danañ ko seet bu baax a baax ndax ku ne xam ne imaam dafa war a doon nit ku ubbiku ku yaatu ab dënn ndax nit ñëpp dañuy soo ci moom yooyu yëpp biñ koy gëstu ko ab diir boo xam ne taxul mu xaw a yomb nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu ci waxtaanee ak sëñ Mbàkke Bousso bokk na ci lam ko wax Sëñ Mbàkke Kanni de laa gis ne mën na ko lool Sëñ Mbàkke Kanni laa gis ne loolu dana ko mën ndax xam-xam baa ngi fi ragal yàlla gaa ngi fi jikko ju rafet ji it mi ngi fi bokk na ci li gën a yëtte mooy dëkk bii kenn ku ne ba nga fi jaaree cër ba nga xam ne moom la lay yàlla sédde lépp def nga ko ca ba mu mat sëkk ba yàlla dogal kii fi nekk ni muy Sëriñ Mamoun Bousso ak Cheikh Mouhamadou Bachir yàlla leen fi yàlla yàggal bu te yéene yi nga xam ne seen waajur amoon na ko ak seen kilifa yi jiitu woon ñu àggale ko ba àggale ko fu kawe njort yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadou Bachir kàddu yi leeral yi am na solo lool dikkal nga ñu ci Serigne Mbàkke Kanni ci digganteem ak Serigne bi ba ci ak mujjam Jurbel kon day mel ne buñ doon mën a laaj kan mooy Serigne Mbàkke Kanni leer nañu xam ko mooy taalibeeb Serigne Touba la bu ko nangul ku Serigne Touba itam defoon ab taalibeem la ba tax mu boole woon ko ci boppam daan ko def loolu bare bari te itam yaakaar naa leetar yooyu ngay wax rek la ciy firnde am na ci yoo xam ne ñëw na ci boo xam ne itam benn bu ci nekk
ay ñaan wala ay itam yu mu doon sàkku ci ku baax ki benn ba rek ba ci jiitu ndi kaamil bi nga xam ne xëy na bokk na ci yi nga xam ne fi ne nii njaboot gi am nañ ko mu di ci ñaan sëriñ bi ne ko maa ngi ñaan ci sa daraja nga ñaanal ma sunu borom maak mbooleem koo xam ne sama mbokk la wala muy sama doomi bopp wala muy sama doomi mbokk ak jullit ñëpp sunu borom maanaam dugal leen àjjana te du leen xisaab kon loolu yaakaar naa lu kiyel te la jiitu ca leetar ba sax daa wane ne ki bind kaamil bi mi ngi tudde Mbàkke Buso daal di doomi Muhammad mi ngi bindal kaamil bi ab sëriñam ab soppeem ab xaritam daan ne xarit bu dëggal te ki nga xam ne moo yilif kilifa yëpp raisul ruasa wa rajaa al muminina wal muminat di yaakaari way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi ba nim jeexee kon loolu itam xamoon na kan mooy Sëñ Tuubaa baneen lettre bi itam yaakaar naa lam ci bindoon mooy kaamil bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal moo ko Sëñ Masamba Kanni ne leen bind leen ko ak soxna Aminta Kanni mu defar jifir ji Sëñ Masamba bind xaaj bu njëkk bi Sëñ Mbàkke bind xaajub ñaareel bi Sëñ Mbàkke xar bu mujj yi lam ca bind mooy kaamil bii ki ko binde mi ngi tudde Mbàkke Buso di doomi Sëriñ Buso bi Muhammad Buso daal ne muridil habdil xadim la zala yuraqihi wa yuraqi amsalahu ilal baaxil xadim daan ne itam mi ngi ko bind ci atum bamsas di sori xanaa 1924 mi ngi ko bind itam ci teewaayu ab sëriñam ki nga xam ne xëy na moo leen joxoon ndigal di Sëriñ Tuubaa ci Jurbel daan ne itam ñi ngi ñaan sunu boroom maa ci barkeb sëriñ bi ñu kawe fawqa saalikiin wal majsuubiin ñu kawe leen daal di itam ñaanaat sunu borom jéggal ay waajuram jéggal itam mbooleem lu tax ci moom kon loolu da ngay gis ne ku amoon yitte ju kawe la moom Sëñ Mbàkke Kanni lépp lu mu daan def tam xam ne Sëriñ Tuubaa mi lépp lu ko waay ñaan bu dogoo ca defal la loolu sunu borom fekk si ko ca moo tax it bu ko daan ñaan daw ko ñaan lu tuuti lu rëy rëy la koy ñaan kon Sëñ Mbàkke Kanni mën nañoo jël benn ci moom ci jikko yooyu beneen bi itam ñu baree bari dañuy wax ne maa li ñuy wax islaahu saatil bay ni maam diggante yu yàqu kooku mënoon a defar la surtout ci biir kër Sëñ Mbàkke Kanni Baye Fallou bu so mos na ma koo nettali ne ma am na góor googu mosoon a gis Daarul Xudoos di ko wax ne ko dafa am koo may nuróol bi mu ko waxee kan la mu ne ko kooku de ku ñuy wax Mbàkke Saani la ndax ñu moom lañu ko daan wooyee Jurbel Mbàkke Saani mu ne ko sa baay de ab defarkat la woon biir kër Sëñ Tuubaa kon loolu lay mel ne sii woon na ci lool ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi taxawaay yi mu ci daan amee borom xam-xam la woon itam loolu li koy firndeel mooy yaakaar naa sëñ bi joxoon na wala sëñ daam Abdourahman la joxoon na ndigal sëñ Maxtaar Bintaloo ngir mu tawasul ci ñi sëriñ bi bokkal wala askanu sëriñ bi ci côté way juróomu góor ak côté way juróomu jigéen bi mu agsee ba ci sëñ Mbàkke Kanni li mu waxoon mooy bi Mbàkke si tasarrufi maanaam bixul bahrayni fi ijmah wa kun musarrifi wala tasal mu addi bi kon loolu itam da nga ciy firndeel ne maanaam lam doon ba ci sëñ Maxtaar Bintaloo agsee wax na ko waaye itam li nga wax ne sëñ Tuubaa daana ko bind loolu la koy firndeel mooy sëñ Masamba Mbàkke bi mu demee Gabon bay ñibbisi ya ko Sëñ Tuubaa joxoon ne ko boo demee nañ ko sotti yàlla dogal itam Sëñ Musaa Ka wax na ko ci marché bi ma defal sëñ Mbàkke sëñ Maam Si Anta daan ne bam ñu bisee la ko sëriñ Masamba ak Mbàkke Kanni sotti delloo dee ba kon kooku daal mooy Sëñ Mbàkke Kanni ci tënk Sëñ Mbàkke Kanni nag am na bis bu ñu koy fàttaliku mooy lan mooy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa waxoon nañ ma wool sama taalube ba ñuy wax Mbàkke Kanni mooy nangu gi Sëñ Tuubaa nangu ne Sëñ Mbàkke Kanni ab taalibeem la loolu soxna benn bu so daana wax ne Sëñ Fallu daana ko wax ne ko yéen dama leen a ñee ndax Sëñ Tuubaa nangul na seen baay ne ab taalibeem la te yaakaar na Sëñ Fallu xasida googu mu doon def naan bixtu bunu watiya bil irada lakum li kay axsa bi xarqin aada la ko waraloon mooy wax joo xam ne sëriñ bi waxoon na ko moom Sëñ Mour Moussa ak Sëñ Moor ak Sëñ Masamba ak Sëñ Moor Roqee Buso ba taxoon mu defoon xasida googu kon bis boobu ñu koy waajal bis boobu ñu koy defal te ñu jàpp ko dimanche 24 novembre 2024 ci Touba Kodialé sët yi di ko taxawal ànd ko seeni kilifa seeni wayjur sëriñ Mouhamadou Mamoun jiitu ca ak mboolem ay rakkam ak sëti Sëñ Mbàkke Kanni yëpp di ci wajjulit ñëpp bis boobu itam yàlla dogal na sët yi am nañ ci ay taxawaay yu rëy a rëy te sëriñ Sidou Bousso moom Cheikh Mahamadou Fadal nekk ca bopp ba ak ñi mu ko àndal ñëpp kon loolu dana jaadu sëriñ Cheikh na Bousso incha allah mu dikkal nu ci wàccaay yi nga xam ne xëy na danañ ko ci amal lu ci mel ne itam bis bi nga xam ne danañ seetal dëkk bi fii ci Touba Kodialé incha allah moo nekk alxames bi ñëw bu delsee ak programme waa culturel ñaa war a def waxtaan waak ya ci aju yooyu yëpp incha allah bëgg nañ suñu soxna dikkal nu ci jik tënk rek bu ko defee buñ noppee ñu jox mbokk yi ñu tàggatoo ñu mën a dellu ci yitte incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu comme ni ko mbokk yi waxee léegi rek daa mel ne xam na xaw naa guddi dañ koy tënk ci tënk bu gàtt rek soo xoolee wàccaay yi ñu ngi ci wàccaayu magal gu baax ndax soo xoolee jamono ji bokk na ci li ñuy waajal magal ba plateau yi nga xam ne moom la ñuy def nii yooyu yëpp ci wàccaay magal yi duggaale am na émission yoo xam ne
amal nañ ko ci télé yi am na yoo xam ne weesu na am na ci yoo xam ne ñu ngi ci dëgmal si lu mel ne ajum bi ñëw am na war ñu amal ñaari émission yoo xam ne war naa jàll ci télé li mel ne TFM ak Walfadjri waaw ak xeeju mel noonu ak am na émission yoo xam tamit ñu ngi koy amalaale yoo xam ne ba tey yoo xamante ni ñu ngi koy waajal dana ñëw yëpp ci wàccaay mag lay duggaale ndax koo xam ne ku am bis moom ku nekk rek soo sañoon la nga cey jiital saa su la ngay jàllale si programme fexe ba ñi nga xam ñoo nga defal ñu bëgg ca te la nga cey bëgg ni mooy feeñal ci xam-xam yooyu yëpp kilité la ñu ngi ci dox ay jéego yu am solo war nañoo amal benn tabaroon boo xam ne moom tamit ajjum bi ñëw wala 8 novembre ñu ko war kaa amalee ci njabootu si Massamba Fati moom tamit njaboot gi ñoom lañ ko jagleel ren ñu war a faa amal waxtaan bu am solo ko war a def si Hamdi Moustapha thème ba nga xam ne moom la fa war a waxtaan tamit mi ngi aju ci siñ bi soo xoolee woote bi mu daa wootee maanaam ñuy fexe ba mu jàll ci bañ a yam rek ci réew mi Bawal waaye ñu fexe ba mu génn dëkk bi fexe ba gën a yaatal ab wooteem moo dox boobu la fa war a waxtaan incha allah rabbi noonu tamit magal gi incha allah war nañu fee amal benn waxtaan bu am solo boo xam ne suñ kii moo ko war a def suñ Cheikh Fatma moom si Moustapha Bassirou di borom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañ ko incha allah moo war a def waxtaan wi Maodo bi nga xam ne moom la war a seq ak ñun tamit yaakaar nañ ne ku ko diglu dana am solo lool mooy sëriñ bi ni mu nose woon yoonu murit maanaam suñ ko jëfee yan njëriñ la ñu mën a jural waaye suñ ko ñàkkee jëfee yan gàllankoor lañ ci mën a jëral incha allah. donc loolu tamit fan yii ñëw alxames bi ñu ñëw wala ba ci topp war nañoo fee amal am mbay moo xam ne incha allah ñoo 11 novembre sëj yëpp 14 novembre loo xam ne ñu ngi ci woo sëj yëpp. ak mbokki taalibe yëpp fooy mën a nekk rek ñu leen ci woo su defee lépp ñu bàyyi ko xel kon ñu ngi tëj foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon sëriñ si jotaay bi am na solo lool ñu ngi sant bu baax ñi ñu àndaloon waxtaan wi waa Rafah TV suñ personnel bi nga xam ne ñoo fi teewoon ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla mu gën leen a taxaw bu baax te dëgëral leen ginnaaw loolu ku ne xam na ne màggal moom li ci jiitu rek mooy fàttaliku ku baax te gaa yi baax ñi daane ne wax ne hinda zikri saalihin tansilu rahma fàttaliku ku baax fu ñu fàttalikoo bu ku baax yërmande yàlla dafay wàcc man araqa waliyan fa ka annama ahyahu képp koo xam ne dafa taarixal wali te yaa ngi mel ni ku ko delloosiwaat jamono muy dund te fàttaliku lu am solo la bis bi nag bisub fàttaliku la bisub sant la bisub ñaan la waaye bisub jokkuk bokk la kon ci turu Cheikh Mamadou Mamoune Bousso mi nga xam ne njaboot gépp muy ay rakkam ak sët yëpp ji ngi ci ginnaawam ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne daal mbégteem waa Kër Sëriñ Mbàkke Kanni sa mbégte la bàyyi ba nga xam ne suñ bis bi mooy sunu mbégte ñi ngi la ci woo bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn bàyyiwuñ fenn li ko dalee ci daaray alxuraan yi lu waaye man ci kaamil waaye ci ay lixlaas wala salaatu ala nabi yéene ko yool ba sëñ Mbàkke Kanni ak ña jiitu woon ak ay xasaayit ñi ngi koy dagaan ci yow ci turu sëñ Mamadou Mamoune Bousso lu waaye man ci ay xéewal ca bis ba ñi ngi koy dagaan ci yow ñi ngi woo ñépp daal bàyyiwuñ kenn di ko dalee ci Mbàkke Maharam Mbusoobe ak seexi sëriñ Tuubaa yi bàyyiwuñ kenn fii Tuubaa ko jële Bousso dimanche 24 novembre li ko jiit nag mooy mbay mi mooy mbale mi it bëgg nañ dëkk bi set ba bu bis baa mu gën a yéwén kon daal bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn bàyyiwuñ fenn yàlla na ci yàlla defal tawféex ñu àgg ci ak jàmm te lu ñu ci def sunu borom nangu ko te dencal na yool boppam jot mu joxe ko Sëriñ Tuubaa mu jox ñu ko asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel ci ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon amal tey incha allah ngir wàccaayu màggalu Serigne Mbacke Kanni Bousso gi nu seqawuñ ko lenn ci waa commission culturelle di Serigne Bassirou Bousso Serigne Khalil Mbacke Serigne Cheikhouna Bousso Bassir doon ko amal fii tey ci Touba Kodialé noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant itam Serigne Mbacke Kanni yi nga xam ne itam xëy na ñoo féete fii ci dëkk bi dafa amal ay taxawaay yu am solo
la ci ka ci jiitu rek di Cheikh Hamsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou wax nañ ko léegi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér waaye itam Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Ibrahima Wali ñu ngi koy ñaanal moom itam di yàgg mu yàgg fi lu tànd ak wér ànd ak ñun jotaay bi ak Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Cheikh Bousso Serigne Bàcci Serigne Mouhamadul Bachir Serigne Ousmane ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne Serigne Fallou waxoon na ko doomi Serigne Mbàkke Kanni ne leen bu ngeen toogee lépp lu seen Serigne Touba liggéeyal lu seen bàyyi liggéeyal Serigne Touba dañ leen fekk ci dëkk bi yaakaar naa ñoom ñi fi jot a nekk xam nañ ni kat loolu mi ngi leen fi fekk bu baax a baax kon ñun itam incha allahu taala karim ni ñoom ni ñu def ñun noonu la ñu bëgg a def kon nañu ñaanal bu baax a baax incha allah ñu bokk ànd ak ñoom kii bi tey jox dig di ñëpp incha allah mbay mi nga xam ne war nañ koo amal jeudi le 14 novembre incha allah fii ci Touba Kodialé bu loolu jàllee itam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom defal nu tawfeex ci barkeb Cheikhul Khadim nu yàgg koo fekk ay ati at ci barkeb Serigne bi kon bu ko defee Cheikh Mouhamadul Fadal dañ lay jox nga tal nga ñaan rek incha allah bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bu soobee saa borom kon incha allah sëñ bi bisimilah. TBQ, établissement Touba Belel Quincaillerie sachet ndox Touba Kodialé boutique Kër Khadim waa Kër Serigne Mbacke Kanni Bousso Kodialé TV huile Binta di diw bi ñëpp taamu Touba transfert multiservice établissement Taysiroul Lassir Quincaillerie Kodialé bâche waa Kër Serigne Mbacke Kanni Bousso location de bâche et tout matériel de cérémonie Baraka automobile Nourou Houda Global Industrie yaay kenn xéewal o ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacke Kanni Bousso